tuddu légui tuddu Adamu légui damay wax Adamu ah Adamu nga bëgg engagé wa écoute Adamu Iki c'est un jeune sénégalais ouais. de très bas niveau qui se permet d'insulter je vais pas dire tout le monde pourtant nak Adamu day indi li nga xamantene mo jaaxal nit ñi kay yi nga xamantene amna injustice yi xalé di def di mag ñi di def yoy lay indi diko relater waaw mais saga yu ci yax mo ñaaw wa saga yi la façon Adamu bu mu yox lay waxal degg na sama xaritu sara nga sama xaritu dom nga saga yi ngay saga si ki bi tegguloko fet man mi ndela ma jojjof tu mo bu wax ñepp may degg te ken musuma degg ma saga bu ñu yapp yar yow respecté wolo sa yaay respecté wolo sa papa respecté wolo ken ñi bës bu nekk ñu degg que sa papa sa yaay li gëna degg na la bayyi saga yi ay kan bañu am merde di saga ay kan yow mën nga régler problème sensibiliser sans pour autant saga yo xamné sama dom muy zès man da kay degg di neel saga bi lan la bu dik imiter absolument kon dam la jëppi meraw mala dam la djepi parce que saga yi ngay bëgg ndamo diko véhiculer xali diko déggi dang kay arrêter sini wala sene xali il faut ñu yar léna ndax suñuy dom dom nga lañu dañ leen di wax deug nit ki mu nga wax dara te do nekk di saga yu salté yo xamné oh la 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 do dal jotelin ma lolu na def lu ko neex mais na génné saga yu salté yi dama salté tenu kangi tuti so gisse nga fogane ngandu mamu nit la ma ngandu mu ngi tuti melni fel bu ko sonal nit yi ak saga rek.